أجابني رب سما والذي بالذي سما ومن خاد لسما ونعم sëriñ Ahmadou Badi moom sëñ Fallou nee na mi ngi nii bokk yi fi teew yëpp tey tàmbalee nuyoo bi ci siyaare ak ñaan jëmale ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér ba yéene yi mu yéene liggéeyal sëriñ bi yëpp mu mën koo def ni mu ko bëggee nee na mi ngi yëkkati kàddum ci turu Mouhamadou Xabbaan moom sëriñ Mouhamadou Fadal di ko ñaanal sunu borom bàyyi ko fi lool te may ko wér nee na ci ndigalam la fi teewee sëriñ Mouhamadou Xabbaan moo war a ñëw taxawu liggéey bii ni mu ko baaxoo defee waaye ngant dab ko rek mu yebal ko moom sañ Ahmadou Badi wi neen ne ko fi ñëwal teewal ko fi waaye jottalil ko cantuk sëriñ Mouhamadou Mountakha ak ay ñaanam ci bis bu rëy bii nga xam ne mooy bisub sëriñ bi ndax sëriñ Touba léppam alquran la moom alquran a doonoon wéttalam mooy alalam mooy ndonoom kon bu fi teewee ci weeru màgg wii ci safarul xayri wal baraka ñu def ci liggéey bu sell bii kon sëriñ Xabbaan nee na ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ngi sant bokk yëpp di sant sëriñ daara yi di sant ñi ànd ak moom liggéey bi di sant sëriñ yi si Jóob ak waa Hizbut Tarqiyyah ndax xam na ne ba ñu jotee ndigal ba tey taxawaay yi war yëpp ñu ngi koy def nee na waaye loolu bu leen si ñoom loolu seen baax la nee na kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wane ne lii day firndeel rek li sëriñ bi am ci alquran waaye nam ko fonke woon waaye li ko ko suñu borom defal ak nim ko tasaaree si njaboot gi nee na ndax bi ñu fi fekk léegi rek muy tarit di tout tànk boobu niñ baaxoo woon a gis si daara mooy mu toll ci war a fer ji bu amee fukki hisib sax dañ naan am njàngam gaaw na waaye mu mokkal alquranul karim ci mokkalul mu rafet wii nee na mu siy jaajëfal sëriñ daara bi ko doon jàngal di jaajëfal mboolem sëriñ daara yi ndax kat sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran te di ko jàngale sëriñ bi nee na kon yéen sëriñ daara yi yéen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen a bokk métier te mooy téere bi nga xam ne laa yaatihi l-baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tanziilun min hakiimin hamiid mooy téere bi nga xam ne itam moom la Seexuna Xaadim waxoon ne kitaabun bihi masaktu mustaxniyan bihi xariban wa an sahbil musibaatu wal kabba bihi saala xammi hiina am sottawu hudan saudi bi nafsi wa uhli bi sahba mooy njub gi nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam indi woon sëriñ bi si la jaaroon si la wommat ñun ñii ànd ak moom te mooy lépp sëriñ bi nee na kon mi ngi sant bu baax di gërëm waaye di fàttaliku borom kër gi si suñu wet di kër Cheikh Mouhamadou Fadal mii te di ko ñaanal bu baax ndax moo nu indiloon bis bii Touba borom bis bee ko digle woon waaye moo ko woote woon fii si Touba te mooy bisu 18 safar kon yàlla na ko yàlla fayal nee na te sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man sanna sunnatan hasanatan fa lahu ajruha
wa ajru man amila biha illa yawmil qiyaam nee na yàlla na lii dugg ca loolee sëriñ bi nee na kon mi ngi sant ñëpp bu baax ko di leen gërëm si turu Cheikh Mouhamadou Xabaan di ñaanal nag sëriñ Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér te yàgg a taxawee liggéey bii te mboolem ñi fi teew kenn ku nekk aajo joo fi indiwaale yàlla na la ko sunu borom fajal ci barkeb alquranul karim ci barkeb Seyxul Xadim ci barkeb weeru tedd bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh bi alqulub wa zanani man ba